mbokk internet yi safoo setaan AGT News dal leen ak jàmm ci xibaar. Ndeye Khady Ndiaye borom Sweet Beauté ñu koy dégg jamono ji muy def ay live ci TikTok moom nag mi ngi àddu ci li nga xam ne moo ñeel dossier Sonko ak Adji Sarr nee na nag boobule dossier bu fekkente ne daal dinay dem procès di ngeen gis ay nit fii ci réew mi ñoo xam ne dinañ xaru ndax dinañ nekk ay kilifa yoo xam ne dañ leen tudd ci ay mbir yoo xam ne kenn xamut lu mu doon te bu boobaa gàcce lay doon ci ñoom moo tax muy ñaan képp koo xam ne rek dag di ab sénégalais bu mu ñaan mukk procès daal di am ci diggante Sonko ak Adji Sarr ndax bu amee dinañ gis loo xam ne musuñu koo gis ci réew mi waaye nag li nga xam ni moom moo di réponse bi ci ndaw ñi indi mooy que ne que procès am que mu ñàkk am kenn moo leen yitteel te soxal leen c'est le président Ousmane Sonko nañ ko bàyyi buñ ko lijjanti ndax li nga xam ne mooy xew ci réew mi fi ñu toll nii nekkul lenn lu dul des manigances du président Macky Sall ndax li ko yitteel soxal ko moom mooy naka lay def ba Ousmane Sonko du bokk ci li nga xam ni moo di élection présidentielle bu 2024 loolee nag nekk na loo xam ne ñoom duñ ko nangu duñ ko setaan te duñ bàyyi benn yoon le président Macky Sall muy jël ay ndigg sërëx di ko tegal Ousmane Sonko ba du mën a dem ci li nga xam ne mooy élection présidentielle bu 2024 comment on peut imaginer dans un pays comme le Sénégal ñu dem élection présidentielle te Ousmane Sonko du ci bokk loolee nekk na loo xam ne ndaw ñi ñoom nee nañ mënuñu koo dégg mënuñu koo accepter ndax nee nañ loolu nekk na loo xam ne c'est impensable des élections présidentielles fii ci Sénégal sans pour autant Ousmane Sonko nekk candidat am bu boobaa dinañ ko xañ ay droit am bu boobaa dinañ ko xañ lépp loo xam ne dafa ñeel ak yelleefam te loolee nekk na loo xam ne tout un sénégalais war na cee bàyyi xel te bu boobaa Ousmane Sonko dina nekk pertement pour le Sénégal moo tax kaddu yi nga xam ne Ndeye Khady Ndiaye yëkkati na ko nekk nay kaddu yu ama am solo li waral nag mu ne dina am ñoo xam ne dinañ suicidé wu dinañ ñàkk seen bakken te ñoom ñoo koy waral du lenn lu dul dafa am ay kilifa fii ci réew mi ñoo xam ne seen loxo dafa dugg ci boobu lépp dossier te dem ca dugg yi ëpp na ëpp goo xam ne tey bu fekkente ne procès am na ñoom ñëpp dinañu weeru bu ñu fàttalikoo Ousmane Sonko jour bi mu duggee ci bureau juge ba lam ko njëkk a wax mooy que ne noteel am na ci ñii ak ñii ñoo xam ne ñoom dañoo taqee ci bii lépp dossier te bés bu ñu demee lii di procès bëgg naa ñoom ñëpp ñu woo leen ca baar ba ñoom ñëpp ñu taxaw ñu daal di seede ku ci mel ni Mamour Diallo daf ko tudd ca bureau juge ba tudd itam Antoine Félix Diome mi ministre de l'intérieur ak ñeneen ñoo xam ne ñoom lim nañu leen ci bile dossier te itam am ci ay responsable politique yoo xam ne seen tur daf cee génn nekk na nag loo xam ne moo waral Ndeye Khady Ndiaye di yëkkati yooyu le kaddu am na ci ñoo xam ne bés bu Ousmane Sonko ak Adji Sarr daal di demee li nga xam ne moom moo di procès dina nekk gàcc ci ñoom dina nekk loo xam ne dina tax ñoom ñu daal di xaru moo waral képp kuy sénégalais rek na nga ñaan loolee bañ a am ndax bu boobaa dina indi ay jafe-jafe yu bëree bëri ci réew mi tey sénégalais yi tal nañ leneen dul xuloo ak xeex dóorante ak def loo xam ne day tax ñuy ñàkk seen bakken loolee nag li ko gën mooy ñu bañ a yóbbu mbir mi ab procès bàyyi Ousmane Sonko mu libre dem doxi ay soxlaam continuer nemmeeku tuuram préparé wu pour élection présidentielle bu 2024 jéem a éliminer benn adversaire politique warul mën a tax bi lépp dossier ñu bëgg ko yóbbu ca procès nag jort nañ ne dina am ndax la nga xam ne Clédor Sène posé woon na ko question ki nga xam ni moom moo di Françoise Hélène Gaye ca émission moom doon def ca Sen TV nee na ko ndax Macky Sall dafa wax ne procès day am ak kañ la ko wax moom Françoise Hélène Gaye mu ne ba muy waxtaan ak journaliste ba waxu ko procès day am waaye lam ko wax loolee lañ ca dégg ndax nag ki nga xam ne moo di le président Macky Sall il est prêt et déterminé à ce que Ousmane Sonko ne fasse pas partie des candidats à l'élection présidentielle bu 2024 loolee nag nekk na loo xam ne loolu la sénégalais yi dul nangu ndaw ñi nag moom taxaw temm fas yéene opposé wu te bu boobaa président Macky Sall bu dee bëgg na jàmm ci réew mi rek bu mu ci dugg ndax bu boobaa dina am jeunes yoo xam ne dinañ wàcc ci tali bi te mën naa jur ay jaxasoo ci réew mi loolee kenn ñaanu ko kenn souhaité wu ko ku ci nekk soo sañoon tey Sénégal am jàmm ak salaam boo xam ne moom moo fi am wàllum politique nag warul mën a tax ñuy jël yi nga xam ne moom mooy suñu ay institution di ko caaxaane di jël suñu jàmm ak suñu salaam di ko caaxaane di ko teg ci tali bi nit ñi di ko dëggaatee ka salfaañi président Macky Sall na jàppale tous les Sénégalais à ce que ñu jëm de l'avant moo gën foofu di jéem a créer ay mbirum procès boo xam ne ñaari nit yu di ay Sénégalais ñoom ñoo ko seq di Sonko ak Adji Sarr Sonko nag nekk ab opposant politique warul mën a tax ñu daal di koy jël di ko teg ci kaw ki nga xam ni moo di Adji Sarr di ko créer ay wax di ko indil ay jafe-jafe yoo xam ne du ko jural lenn lu dul mu daal di ñàkk position am en politique bu dee ay procès dong la ñu bëgg bëri na ñoo xam ne war nañ leen yóbbu ca procès Aliou Sall
Mansour Faye, Bougazelli ñooñee ñëpp bu dee procès dong lañ bëgg nañ leen jël yóbbu leen devant le juge ndax ñoom ñoo war a rendre compte les Sénégalais fi ñu toll nii ndax jafe-jafe yi nga xam ne réew mi ngi koy dund saa su nekk ñoom ca lañ bokk ndax am na ay milliards yoo xam ne ña ngi leen cay tudd jëm ca Petrotim jëm ca ArcelorMittal jëm ci wàllum inondation yi te ñoom amul lenn luñ ci leeral Bougazelli yi gis nañ ko ak trafic de faux billets ak ñeneen ñoo xam ne ñi ci nguurab Sénégal te tudd ñu seen ay tur ñoom Farba Ngom di maye de gauche à droite di sànni xaalisu Sénégal di ko caaxaani loolu lépp moo waroon mën a nekk procès te defuñu ko te itam bëri na ci ay ndaw ñoo xam ne ñi ngi ci biir kaso yi ñoom ba tey kenn jugé wu leen kenn yóbboogu leen ci wàllum procès te yàgg nañu fa am na ci ñoo xam ne defuñu dara ñoom seen cas dañoo nar a nekk appartement de temps boo xam ne dañ koy def ca foofee loolee mooy li nga xam ne moom moo doon nekk seen ay priorité waaye defuñu ko politique moo leen ñor politique moo leen yitteel saa su nekk ñi ngi xool naka la ñuy def ngir daal di mën a teg ay ndigg sërëx ci kenn koo xam ne ab opposant nga Ousmane Sonko moom moo toll ci wàllam fi ñu toll nii Karim Wade jël na basam Khalifa Sall itam même chose loolee nag nekk loo xam ne daa war a jeex ci réew mi te sénégalais yi dong ñoo ko mën a xeexal seen bopp ndax Ousmane Sonko tey jii bu ñu fàttalikoo procès bi nga xam ne moo ñeel digganteem ak Adji Sarr ci yoon waruta am ndax boobule procès pour mu am Ousmane Sonko juge bi daa war a prouver ni Adji Sarr li muy wax dëgg la te Adji Sarr li muy wax ñaari mbir dafa firndeel ne dëgg amu ci mooy que ni moom Adji Sarr laata muy ñëw ca gendarmerie bay jàkkaarloo ak capitaine Touré dafa ànd ak Sidi Mohamed Mbaye ne Ousmane Sonko moo ko violé sànq loolee nag nekk loo xam ne du dëgg ndax ki nga xam ne moom moo di médecin bi moom la mu génnee ci ab rapport mooy que ne Adji Sarr ci ñaari fan yu mujj yi amul kenn koo xam ne seq na ak moom dara te ba noppi itam moom Adji Sarr daf ne woon kii di Ousmane Sonko mooy góor bi njëkk ci kawam te loolee itam amul ndax rapport bu médecin bi dafa wane ne moom déchirure de l'hymen bi dafa ancienne maanaam dafa ñàkk ndawam bu yàgg-yàgg bokkul ak koo xam ne léegi nga ko ñàkk nekk ay mbir yoo xam ne rek bu ci kii di juge bi sukkandikoo soxlawul sax muy réfléchir de midi à 14h dafay jël boobu lépp dossier tegee ko de côté ne Ousmane Sonko demal nga wëyal sap liggéey ndax yow defoo dara waaye nag li nga xam ne moom moo ci nekk mooy que ne ak yelleefam lañ nar a salfaañi jël li nga xam ne moom moo di dëgg tegee ko de côté jël seen banditisme ak seen def lu leen neex daal di koy jiital ci bile dossier ngir mën a fexe ba Ousmane Sonko ñu daal di ne ko ràpp ci kaso bi wala ñu jël ay droit wam salfaañee ko ba du bokk ci élection présidentielle yu atum 2024 loolee nag nekk na loo xam ne kenn du ko nangu kenn du ko accepter ndax tous les Sénégalais sont prêts à se dresser contre le président Macky Sall et son régime pour faire en sorte que Ousmane Sonko puisse faire partie des candidats à l'élection présidentielle de 2024 loolee nag dafa nekk loo xam ne droit la nekk loo xam ne tous les Sénégalais doivent se battre pour que ñu mën koo am ndax buñ ci xeexul rek dina nekk loo xam ne duñ ci am ndam te Sénégal gii réew la moo xam ne fi ñu toll mi ngi ci ay jafe-jafe yoo xam ne il faut que Sénégalais yi daal di ciy jóg góorgóorlu ci bu baax ngir mën a am la nga xam ne moo di satisfaction ca loolu waaye nag président Macky Sall moom ñëpp xam nañ li ko yitteel li ko soxal du lenn lu dul jéem a def de telle sorte que Ousmane Sonko moom du bokk mukk ci ñi nga xam ne ñoom ñoo di jiite Sénégal ndax moom jàpp na ne Ousmane Sonko bu jiitee réew mi dina nekk jafe-jafe ci moom te bu jiitee réew mi itam moom Aliou Sall Marème Faye Sall ak mbokkam male di Mansour Faye ñoom ñëpp dina leen tëj na leen ràpp ci kaso bi ndax jafe-jafe yi ñu jural Sénégal gi yëpp moom moo ko waral président Macky Sall fii la taxawoon ne Abdoulaye Wade moo ko may 8 milliards Abdoulaye Wade génn weddi lu ni mel Mansour Faye ñu dénk fi 700 et quelques milliards pour wàllum inondation kenn xamul fu mu jaar waa Dakar di patauger ba tey kii di Aliou Sall mbirum 6 000 milliards yi nga xam ne ñi ngi ko doon tudd ba sénégalais bu nekk di ko laaj 400 000 loolee lépp nekk ay mbir yoo xam ne war nañ koo teg sur la table leeral ko sénégalais yi loolee la ñu xam ci président Ousmane Sonko moo tax ñoom ñëpp kenn jéemu cee def benn effort pour Ousmane Sonko nekk ci libertéem nekk ci jàmmam effort yi ñuy def kay ça va en l'encontre de Ousmane Sonko naka la ñuy def gi daal di koy faagaagal ko ba tax moom dootul bokkati ci ñi nga xam ne ñooy nekk ci géewum langum politique gi loolee nag mënut a ñàkk te mënuñ koo éviter il faudra que ñu bëre ndax bëre woon nañ ci local yi bëre woon nañ ci palum député yi dinañ bërewaat ci atum 2024 daan yi nga xam ne Ousmane Sonko daan na leen ko ba sëlam leen ci local yi ak palum député yi nekk na loo xam ne mënuñ koo supporter ba tax li ñu mën ñi ngi koy def ngir daal di koy génnee ci langum politique gi waaye nag tous les jeunes et les Sénégalais se sont dressés contre ce président Macky Sall te dina ci xam dara bés bu jéemee yóbbu mbirum Ousmane Sonko ca procès bu boobaa la Sénégalais yëpp ak jeunes yëpp fas yéene génn taxaw xamal ko ne ko yow le président Macky Sall li nga bëgg ci réew mii du fi amul xeex amul xuloo waaye nag yow
la ñuy fekk ji boobu moytuwul ca pale ba xamal la dëgg xamal la itam li nga xam ne moom moo la fa teg te ba noppi itam di la muñal asaka 2024 jot que mu lay neex mu lay naqari di nga wàcc génn ca pale ba ndax kat sénégalais yi ñoo ko moom te tànnatuñu la ngir nga jiite leen. waaye nag lu ci mënti am mooy que ne sénégalais yi ñoo war a am fulla ak fayda ba li nga xam ne Macky Sall mi ngi koy jéem a imposer ci réew mi ñu bañ koo nangu ndax kat Sénégal pays de droit la te amul kenn koo xam ne war nañ ko koo xañ ndax mbirum intérêt beneen nit boo xam ne moom jubalul sellalul ba noppi itam di jël suñum alal di ko caaxaanee. mbokki internet yi safoo setaan AGT News li moo nekkoon suñu jàngat abonné leen ci suñu chaîne saa su ne ngeen di am ay xibaar ak i jàngat yu wér te wóor